bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokki jëwriñ yëpp ñu nekk ci àdduna bi rawat naak fi dëkk bi tedd bi Touba ak kuréel jëwriñ yi tey nag mooy altine 4 mai bi nga xam moom lañ jàppoon ci siyaar bi nga xam ne fas yéene nañ ko am fii ci sëñ Mountakha ñëw wax ko liggéey kuréelu jëwriñ yi ak yéen ñam ci ànd ak moom ñu ngi ànd ak sunu trésorier Serigne Mbacke Lo ànd ak sunu maam jëwriñ ci liggéey bi commission sage Serigne Moustapha Sylla ONG Matlabul Fawzeyni waaye ànd ak sunu jëwriñ ci liggéey bi Serigne Djili Mbacke Xelkom incha allah ànd ak sunu jëwriñ sëñ Babacar Ka trésorier général ak mboolem kuréel gi nga xam ne ñoo nekk ci biir incha allah kon nag ñu ngi koy dëkkal mbokki taal bi fii ci dëkk bu tedd bi ci kër sëñ Mountakha bu tedd gi ñu ngi xaar sëñ bi ubbi ñu directeur ko liggéey bi ànd ko sëñ Djili maanaam indaal nañ nag lu toll 500 000 loo xam dajal lañ ko ci téeméer yooyu ak li nga xamante ne moom lañ doon wax yëpp ñuy jaar bu baax na soxna Ami Cheikh moom Serigne Moutala Mbacke moom joxe ne ñaar fukki junni ak kuréelu maam jaare yi joxe nañ 80 000 francs ak ñëpp rek incha allah kon nag liggéey bi moom jaayeen si Issa Faye yi nga xam moom lañ waxoon mu toll ci xaalis bi nga xam ne moom lañ bëgg a dajale di ko jox Serigne Mountakha moom it moo fexe ba loolu yëpp bi ñu ko dajalee mu yegg ci 500 000 kon ñu ngi siyaare baax Serigne Issa Faye di siyaare waa Matlabul Fawzeyni di siyaare kuréel jëwriñ di siyaare ñëpp rek incha allah ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex sëñ bi génn ñu jébal ko liggéey bi mu ànd koog ñun te ñu am ci ndam ngërëm Cheikh Khadim Ba Faw barki bam taa kon nag lu ci ajuwaat rek dinañ ko dëkkal mbokki taalibe bi incha allah bu sëñ bi génne jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaw